ni ko Sénégal yépp di dundee Bambey rëccu ci ñoom ñi di ci àjjuma gi juróom-ñeenti fan ci weeru février 2024 xale yi génnoon nañu di manifester wu ñi nga xam ne ñoom ñoo génnoon ci 15 heures bi mu jotee ba tegal ay simili ñoom ñii le dee lii lañ doon wax. waaye nag seen kàddu yooyu yàgguñu dara takk der yi daal di ñëw daal di leen di tas ba pare jàpp ci ñenn ci ñoom mu nekk loo xam ne nag tax na xale yi deel di tas ci dëkk bi ñu dem deel ba foog ne ñoom ñi lee jeexal nañu seen i bal ndikete ñoom ñu nga dem ca fa fare ca lycée bu Bambey génne fa ay table banc ci 18 heures bi mu jotee ca la ñu doon xam taal ba nag mu nekk taal goo xam ne yàgg na fa lool ndax def na fa lu mat simili ñi nga xam ne ñoom ñoo di takk der yi ñëw daal di leen di tasaat ba dugg ca biir lycée bi Bambey yi di leen wër waaye xale ya nag mër lañ def ci biir àll bi daal di dem mu mel ni niñ ko nemmeekoo ci biir Sénégal yépp Bambey rëccu ci ñoom it bokkoon nañu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon génn di naqarlu dogal bi nga xam ne président de la république ak député yenn yi ci assemblée nationale jël nañ ko muy randal élection yi bu fukki fan ak juróom ci weerab décembre ñoom daal nee nañu dañuy dem élection par force dara du ci génn